alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñépp di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi borom jàmm yàlla ñu dolli jàmmam ji may ñu wér ak wérle. Mbokk yi ñu dellu siwaat ak yéen ci kàddu yi nga xam ne saa bu waxtu wi jotee rek dinañ ko yëkkati mu jëm ci mbokki góor ñi waaye tamit jëm ci mbokki jigéen ñi surt ci ñoom. ndax loolee la koy waral mooy am na xew-xew boo xam ne jullit yi yépp ñoo ko bokk moom ko suñu boroom jagleel ñu ko. ñaari feet yi jullit am mooy kori ak tabaski. ba ca des jàll na yal nañu yàlla nangul suñu jaamu yàlla. bii ñu jëm di tabaski gi mu doon tomb boo xam ne dañuy soññee suñu bopp waaye di soññ suñuy moroom, di bàyyiloo xelit boroom kër yi li nga xam ne muy xew ci biir kër yi ci xew-xew boobu yi nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala daf ñu cee jublu rek ngir kenn ku nekk ci ñun békk ci bis boobu. dem sax ba teg ci góor ñi charte boo xam ne muy kenn ku nekk ci ñoom teg na la moom loo xam ne war nga ko wommat indi ci kër gi ba boo ko amul la nga am nga def ko. ginaar sax boo ko reyee séq goo xam ne ginaaru olof la nga rey ko togg ceeb bu baax te mu am jàmm moo gën xar mi ñu rey tey wiir wiir yi ndax bor. foofu la tabaski tollu. mbokk soxna ñu lay woo ci kooki yi noonu yi nga xam ne boroom këram daf koo jegleen mu am lu dul ginaar daal di koy doyloo lool di ko dund ay at te musta feeñ ci moom te doo ko romb ba yépp doo ko romb ba xam ko te jéebaandewul boroom këram xanaa lu dul ne daf ko ëmb ci situation yi bu ñëwee. ndax jamono yi ci lañuy xam ne ki muñ ak kiy muñ lu ak ku bàyyi xel nit ñi. ci muñ moom moo def boobu résultat xool la jëkkëram am mu xam ne ginaar la bëggu sax mu sab ndax lan ba mu ñëwee da koo daal di defar dugal ca biir bu génnee xàqataay ree la mu am ca si weccet mu solo la koy goneem ñépp di gis ndax gone moom mënta muñ. loolee mu def ca la ko nawleem ya di respecté naan kii de kenn xamul li mu yor ci biir këram ndax xamalu ko kenn. loolu mooy sutura si ñuy laaj ci yii jamono. waaye dafa am ñoo xam ne dañoo dem ba feet googu nekk mbir moo xam ne dañ koy yëkkati bu yegsee fitna ji nga xam ne am na ñenn ci borom kër yi koy dund ba bis boobu duñu koy yàkkamte muy feetuk suñ borom bu maye loolu dafa dem ba metti nag. am na ñoo xam ne bañ ko gëjee dund ñoom góor ñi dund lu neex ci boobu bis yàgg na ndax teg-teg yoo xam ne mu ngi jóge ci soxna yi ñu cause ko ci njaboot gi nga xam ne moom nga am. mbokk yi lii benn journée rek la buy dem te war a te bu demee du dellu si nga war cee liggéey ëllëg loo xam ne bu wàccaate ci sa kanamu boroom da nga yëg la taxoon mu doon la ko defal. waaye am na ñoo xam ne safatul neex ci ñoom ndax kàddu gu gàtt gooy cause ndax ñàkk guñ la ñàkk jox ba tax ngay turubale ndax dem ba jël sa bët xool ko ci ku la ëpple ngay dund booba poos te fekk na yow sa poosu borom kër la mu tollool danga ko faa teggi moo la teg jooju fitna yow sama mbokk jigéen. nit ki nga bëgg boo bëggee noppalu ci àdduna dund lépp loo xam ne suñ borom wàcceel na ko ngir bégal ñu yow dundal sa poosu borom kër nawal sa poosu borom kër respecté li ne ci poos bi mooy tax sa nawle yi ne ci koñ bi ñëpp respecté la te kenn du la xamal dara. sëy la ca dàq mooy fexe ba bu tolloo ci situation yi sutura ngay indi teg ko ci kër gi. sutura heure bii day dox nu mu ko neexee day am place. jigéen ji jël sutura nag sànni moom la fay des mooy ñàkk sutura xawi sutura kooku moom da ngay yëg ne ña lay jay ak dinaan la nii la de boo ko deful woon nii du changé boo ci jógul nii rek lay doxe fekk na yow at mu jot yaa ëppale kuy am problème yaa koy ëppale ndax yàlla dafa bëggul ko xawi sutura si nit waxuma la nag sa borom kër. kon mbokki jigéen ñi ñun dañ ci am part de responsabilité. li gën a métti ci dund gi mooy fi ñuy yeggale suñu bopp
te dara yéggale wuñu fi lu dul tubaab yi. muy mam portable mi nekk ci kër gi tey tax na jeeg dem soli mbubbum 100 000 ngir gaaw estati ko jël woy waa teg ca, waaye woy wa lépp la muy ëmb gaaruwaale la. loolee jaral na la yow tey nga séq koo xam ne mu ngi ca këram yorul njabootam, njaboot man na ko ba lam bëgg a def lépp du ko man, ndax am na lu muy dindi ca lañu ko jox dolli ci njabootam. yow nag loola dabagu la nga man ko di ko def, waaye yow mënoo nga jël loola teg ca gaaruwaale ko. fekk ne kookee soxna soosee bu fekkonte ne soxna sa mën a muñ nga taseel, kooku du seetaani estati sax bay gis lu ko naqari. loolu am na. gis ngeen estati yi li andi problème ci wàllu gi bu yegsee ba mu xeweeg léegi la xew. nit ñi dañ dal dund normal, di solu normal, di def seen kër yi normal, seeni xar di la seeni borom kër indi ñu yem ca normal, waaye léegi mën a tut a nekk ndax photo estati. xar ma estati nañ ko. góor ga yor ñaari soxnaay yàlla jégleelu ko mu am lu dul benn, dem yóbbu ko fa mu nekk, kooko problème lay dund. lu tax mooy yow mi nga xam ne dañuy wax ne ci soxna yi ci jamono yi amande tata diw moom sama borom kër nee na du ñëw, waaye dañuy xaaj xar mi yóbbu. léegi yow borom kër boobu yor soosu soxna mu yilif la ba dem ba tax yow mënta jóge ci kër gu mën di nekk ñëw fekk si la ci kër gi nga xam ne fa la say waajur nekk nga defee ko fa. loola ak oyofal la, waaye nekkul loo xam ne sax lu lislaam ne dañ ko daganal ci biir kër yi far force la. déedéet, ku nekk fa nga nekk bu fekkee am nga la nga xam ne moom ngay wut ca bis boobee, yeewal na lam xar yeewal ko sa morom, moom la concerné. waaye ñëw gi nag dafa neex ndax yéen a bokk li ngeen di dund ci kaw suuf, li ngeen bokk mën leen koo séddoo, kenn ku nekk foo tabaskee baax na. waaye dafa neex nag boroom kër toog gis njabootam yépp ci benn kër, ñu xëy suba ba ngoon di lakk ka bàyyi, di tooñ papa di dugg, ñuy tooñ yaay di kafr, doom di ree. loolu dafa dem ba day naatal xol yi nga xamante ne bii ndeysaan dem uti indi rek la ñu xam. ñeme loolu responsabilité seen njaboot. menn xar moom mi jigéen ji jiite ak ka ca topp muñal ko defale ko noo xamante ne bii wala kenn ku nekk say daraja yëkkati ku nekk ci sa kanamu borom kër. bu fekkee loolu la ñuy wut da bànneexu borom kër yi rek. borom kër yi tamit ñu war a bàyyi xel jigéen ñi bu ñu tolloo fii lan lañ bëgg, ndax mbir mi kat du at mu jot nga dëkk ci nag. mën naa ne juum nga bii paase, waaye bul juumaat ci bii ñu toll. nit ki lu mu am dafay woo njabootam bañ yegg mooy leen lii laa am nii laa ko séddalee. anka yow jigéen nag loolee bu cay li benn sikki sàkk, ndax xolam la yor, la mu am ci alalam séddale na ko, waaye xol ba mu moom ko fu ko neex lay dem. loolu yi nag mooy tas li nga xam ne mooy jàmm ji ci biir kër gi, ndax xol moomee foofee mu dem dafa am lu mu fay wuti lu mu gisul fii. mën naa am la ko fa yóbbu yow du ko yóbbu ci sa bos, waaye loola góor da koo moomul. kon loolu dafay jaxase nga gis koo xam ne duutu nekk à l'aise ci bis boobu, te lu sew la lu kenn mënta xam, ndax li ci kër gi lépp mat na, waaye ndekete xol moom mi wëndeelu ci kër gi moo ko naqare. ñu bàyyi xel ne ab cër la rek bu boroom moomul. loolu buñ demee ba ci bokki jigéen ñi ni ñu koy dundee mooy xat-xat la ñuy indil boroom kër bi, ba lii di bis bi nga xam ne dañ ciy bégalante, suñu boroom subhanahu wa taala mën na la cee bindal sax ay bakkaar, te fekk bi su mbégte la. ndax ki nga teg naqar bi muy kilifa gi ba xamatul fu muy jaar, wala moom tey mu teg la ko ba yow xamatoo fooy jaar, yéen ñaar ñëpp kenn ku nekk ngi jël sa bakkaar yi moroom. ñu war a moytandiku nag, macha allah, ñu war a moytandiku ci ay bakkaar, ndaxte dafa doon loo xam ne arrangé wul benn jaam ci kaw suuf ba di la arrangé fa ñu jëm. te lu mat a moytu la, ndax day taqalug dund waaye taqal fa ñu jëm. lu mat a bàyyi la, ndax saa su nekk danga kiy dégg ci ñu bëgg a dégg lu baax. nit ki bu dégloo lu baax xam ne lii sama njariñ la, du njariñu boroom kër bi, du njariñu ñi ci kër gi, man maa koy jariñoo man te duma ko wax kenn. loolu mbokki soxna yi bu ñu ñëwee ci misaal bii ñuy joxe nii, mooy góor gii de dafa yor këram takk 3 soxna. yéen góor ñi nag foofu mooy seen problème, mooy heure bi bu jotee jeng gi day yomb lool. yow li nga am 50 000 la,
mais kee tëkku na la tëkku boo xam ne wala bàyyi nga ko xel bàyyi xel wala ragal nga ko ragal goo xam ne la nga yor fa nga ko yóbbu bàyyi ko ca des moom ne kii moom garaawul du ma sa wax dina débrouiller ndax fi ne moom mënt bëggul ku ko xamal dara te du génn kër gi man leer na ma ne dina toog muñal ma ko ndax sëf naa ko lu ëpp lii te kenn dégg ko ñooñu ñu ngi ci biir kër gi xalaat nañ ba léegi dem nañ ba bëggatuñ dara lu dul sëy ngir jëmmi yàlla ñooñu dañoo tànn sëy te yàlla rekk tax ndax ba nga amul ñoom dañoo toog muñal la ko te leer na leen ne yow am nga ko de mais dafa am foo dem def ko fa léegi yow loolu nga yàqee sa dero boroom kër yàqee ko sa njaboot yow yaa ngi yàq sa bopp ñoom nag kersa googu lañ àndal ba tax ne ñooñu jigéen ci jamono yi ñu toll bu loolu amee ñoom duñ yëkkati seen kàddu dañ lay bàyyi ci biir mbokki góor ñi bàyyi leen xel sama boroom kër dama koo bàyyi ci biir li muy def lépp xam naa ko bàyyi ci biir baaxul de mi ngi boleke loo xamante ne bii wallaay soo ko xamoon da nga teggi sa tànk ndax alalu àdduna jaru ko jigéen jaru ko dab bànneex doomu aadama jaru ko fii benn bànneex rek moo waral nga war a dab ba jeex tàgg muy bànneex suñ borom subhanahu wa taala yow jigéen jooju ni moom dafa gëm ne ci xolam nee na man ndegam borom bi méréwu man moom nee na dara naqariw ko bu ma ñëpp méréwoon te borom bi méréwu ma man dara naqariw ma waaye loolu yi ne dafa am xol yu ko yàlla may ak yuñ ko mayul am na ñoo xam ne amuñu dalu gis loolu seen borom kër def ko ñu mën a am seen 10 000 francs yi yem ca lañ ca mën a daggal seeni doom ñi dagg ko ca la ca def ñu sang ba set sol seenu paase xam ne lii lebuma ko jàmm laa tëdd te moom lay nooy mooy def mooy dindi la cay tooy ca moom lay jógee loolu mooy li nga xam bu la bis bi rombee danga naan alhamdulillahi rabbil alamin su ma danga ni si fekkoon diw ma woowoon di ko wax mu ne ma kaay jël mbubb mi 30 000 lay jar bu paasee nga di ma ko jox par 5 000 man ngaa dem di ko jox par 15 000 ba yàgg mu ñëw taxaw la ci digg kër gi ne la nag fii laa mën a yam danga may fay sama yëf nga feeñ na fàng te bari na fi kon nañ leen bàyyi xel ne kookee di la digal loola kooku amul la njariñ dundal li nga xam ne moom mooy sa wërsëg wi dajee bis bi nga am sa jàmm nañ leen bàyyi nekk ci tamit nit ki nga ne man de sama borom kër lim ma joxu ko kee te fekk na yow loolee mu la jox moom la jox kee waaye yow dangaa am man-man ju toll ne wala waajur yu toll ne wala xarit yu toll ne wala ay xame yoo xamante ne bi mën nañ koo def te benn coow di jib yow jigéen mi nga xam ne yaa ne ci kër gi te néew doole du ci say parents du foo mën a wallu bari woo ay mbir ndax loolu yàlla dafa am ñu ngi koy may xikma la bu ñuy doxee ci biir jamono ju toll fii waaye man awma ko duma tax a dugg mukk bay lebu yoon ndax yoon woowee may leb mën naa faa jaar as gor laa lu tax jaaratuma fa nit ñëpp dinañ ko marqué lan moo tax danañ ko seet ba gis ko jamono ji dara nëbbootu lu waaye def na nga yëg ne soo tëddee ci sablal tasaare nañ ko ndax lu yomb la moo tax benn meer ne dafa mel ne karo yi ñooy nettali ndax dangay wax ci sa néeg bi génn ñu di ko nett te ñooñu fekkee wuñ ko woon waaye nag fi ñu toll ci période bi loolu moo koy maye kii nee na mu jox ko 4 junni jox kee 4 junni jox kee 4 junni waaye kee nag dafa nekk quoi moo leen sut moom nga xam ne moom bu ñuy jëndee 7 mètres yi jasneer moom 4 mètres yi jasneer lay jënd jasneer mètre 10 000 nañ leen jàpp foofu ku ne ñu jox la 50 000 ñetti jabar yi góor gi def jox ne 150 000 léegi ku ne jël nga sa 50 ku ne dagg 4 mètres moom est ce que mën nañ ko kooku tollu ñu noonu ñu topp ci moom ku ne 7 mètres ngay tagg daal di dese 10 000 moom mi nga xam ne moo leen sut nag nee na moom dañ koy dolli mu am fukki junni ak ñaar ndaxte tamit 4 mètres la war a dagg moo leen sut déedéet loolu ajuwul foofu yow sama mbokk jigéen li nga am noonu ñu jox la ko liñ séddale mu yem moom nga am boo takkee boo daggee 4 mètres yi jas ne dese benn 10 000 yow yaay seet la nga ca mën a am nga jënd ca benn kol boo amul dàll nga jël sa dàll ba nga yoroon sol ko te yem ca waaye sañu te jël beneen 10 000 moom góor gi joxaat la ko ñu ne yàlla daf ko def ñu ñëw ci njaboot gi góor a ngi takk jabar waaye benn doom rek la amagoon moom nag mu am juróomi doom bu nekk mu jox ko 15 000 kee dox ko lu dul benn 15 000 mu topp 50 000 yow yaay jooju ñaata nga yor boo paree benn ensemble 5 000 nga ciy jël li ci des lépp def ci yére bi di ko bagg ci biir kër gi te naan ko nii laa mel fekk sa yëfi doom rek moom nga ëppale mooy rawante ba yow mbokk jigéen mii tëb ne kii lu tax mu am lii fekk ne lii mu am nii suñ borom xéewal la gum ko may waaye nii mu koy dundee nii du ci mës a am ngërëm ndax kenn du puukarewoo lii nga xam ne moo di njaboot yàlla daf koo dénkaane jigéen ji yow sax doo ko manifesté woo ci sa kanamu njaboot ci biir kër ji
jigéen ji yow doo ko jaay ki nga bokkal borom kër, jigéen ji yow doo nekk sax di débat ci li nga xam ne moom la sa njaboot di dund mbaa daray avancement booy manifester, yëgal ne yaa ngi arrêté sa njaboot. yàlla lu mu maye daf ko dénkaane waaye mayewul leen, lépp lay jël ndànk par ndànk. njaboot fii nit yar na doomam macha allah ba mu màgg ba tey ñi ngi nii tekki nekk ci société bi di ci def loola ak loola, waaye njaboot ga yaay ja fekkeewu keneen a ko yor. kooku nga xam ne amul woon dara moom la ko yàlla cërale, moo ci dund, moom lañ yóbbu màkk, moom lañ tabaxal kër yi, moom lañ jëndal oto yi, moom la ñuy wax yaay. waaw la tax mu xañ ko te muñ ko, ku dem loola tax mu may ko loola. kon njaboot du manifester. njaboot tamit da ngay gis jigéen ñi ñu jëlee ko def ko armo ci kaw ji góor gi bu jamono yit ñëwee, sama doom yi nangam man sama doom bokkuma kii moom dong moo fi nekk naa, mais loolu sax waroo koo lim, loolu sax waroo ko manifester wu ci sa kanamu nawle boobu, ndax loolu mu ñàkk suñ borom mën naa ñëw nattu la jël ko ba mu jeex tàkk moom mu yor benn doomam boobu ci biir kër gi, te am na kenn du ko bañ. waaye lii nag buñ ci jàngataatee nag mooy mbir mi du guerre boo xamante ne far force la, waaye loolu li koy indi tamit lu bari ci société bi mooy jigéen góor ñi ñoo ko indi. góor ñi tabaski day ñëw ñu def benn mbubb la ñuy dagg, léegi korite gi lànk nañ ci lañ ko boole. léegi góor du takk dagg bu njëkk ñaari mbubb la daa dagg de korite ak tabaski, léegi benn rek lay xotti. waa benn mbubb boobu jigéen du ko sol ak est-ce que nag dina am yére nag, kooku est-ce que yaram yu nekkul ci bitti nag, bu ko dee fóot saa bu tilimee dañuy natt rek. yow góor gi nga xam ne yaa ngi ci sa kër jël sa kilifteef teg ci digg ëtt bi te kenn du wax, bu la neexee sax juuyale yemale woo soxna ya ka nga xamante ne bii moom tamit te loola la am ca la yaakaar, nga dem jox kee moom mu xotti ñett nga ñëw sànni ko benn te naan ko boo ko bañee nga jox ma sama yëf, ndax xam nga ne yow li nga jël teg ko ci kawam attanu ko te du doon na nit koo xam ne du mas a siiwal. léegi jigéen ñi ñu ngi dund loolu ci biir kër yi, yéen ji góor ñi koy joxe benn yére, ndax jigéen mën naa xëy di la bégal sol benn yére dem ko ci waañu yendoo ko ñëwaat fanaanoo ko doo kaas kay. léegi benn yére bi ngeen di joxe fu ngeen ko teg? benn yére bi nga xam ne moom ngeen di xotti fan ngeen ko teg? loolu mënta ëmb li nga xam ne mooy àq ji la suñ borom dénk ci jigéen ji ne la yaa ko war a wodd, yaa ko war a dëkkal, yaa war a financer ci moom. finance dafa ëmb lépp lu ñuy joxe, nga lànk ne lii duma ko def nii laa koy dundee. am na ñoo xam ne 10 000 francs bi ngay jot yow mbokk sonn, am na ñoo xam ne ba leen ko seen jëkkër yi gëjee jox mat na 20 fukki at ñi di ko dund. joxeetuñ xottib tabaski mbaa xottib korite mbaa xotti sax mbum moo tax ci sa yaram wi, am na góor ñoo xam ne joxeetuñ ko. te jooy yi bari na, jigéen ñi sonn nañ, te lépp lu nekk ci kër gi wala dara waru ci woon jigéen lu dul ne góor moo koy financé. jigéen li ko war mooy yar njabootam, sàmmal boroom këram, sàmmal ko alalam, sàmmal ko ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ba benn problème bu mu ciy dégg du am, waaye nag téyal ko lii nga xamante ne bi moo di njabootam, yar leen ci yoonu lislaam. jigéen loolu nekkoon na loo xamante ne mbiram la, tey kenn talatu ko. xool leen njaboot gi nuñ tasaaroo, xool leen yar bi ni mu mel, xool leen ba doyal ci li ñuy dund. lu koy waral mooy ñàkk gi ñàkk a yar suñu njaboot gi. dem nañ ba liñ bëgg defalatuñ ñu ko, taluñu ko, ñun ci biti. góor gu ci bëgg sa njaboot yaru delluwaat ci fañ nekkoon, jëlee sa soxna nga teg ko ca kaw te loo liggéey ne ko lii kat moom la ma borom bi digaloon ci yow, nga nangu say responsabilité, uuf sa njaboot, muñal ko, yiir ko te bañ koo topp ci gàtt xelam. ndax jigéen yenn saa yi moom it mu juum ci kaddu sax, bu la tontoo yow duutoo bëgg a wax ak moom ba keroog mbir mi di jeex. am na ñoo xam ne sax ñëw nañ de di la jox di yokk ne tey jii ne dama ko yokkal 75 laa koy jox, waaye wala lay baat ba tax ñu téye 25 millions yaa ko def, wala jëf ja yaa ko def, wala yow yaa joxe benn manière boo xamante ne bi moom moo tax ba góor ga lam naroon mu ne ah kii da jaru ko, man maa ngi ñëw di bëgg a saafara de waaye kii daal bay boo ma yemale ko fii. loola nañ ko corriger, di xool heure bii dafa am luñ ciy jàngale, mooy naka la ñuy waxee fi la jigéen ñi di rawante. ñu dem ba am 100 000 ci wax lañ rawantee, ñi nga xam ne 5 000 lañ am ñooña ci waxin lañ rawantee. kon jigéen li ëpp solo ci moom ci dundam moom borom këram naka lañ war a waxee, ndax wax mooy génnee yooyu yëpp. même diine ji sax soo ko bëggee pratiquer il faut nga wax ak moom, il faut nga mën communication. kon ñàkk communication indi na tolof yu bari ci jigéen ñi, ñu mer nag teg ko ne lii góor gi la, fekk na déedéet yow yaa ko monté ca xol ba. naka noonu tamit góor gi dem na ba jigéen ñi dañoo découragé, bëggatuñ dara,
ñoom boo indi woon sa 100 000 di leen ko jox pour ñu xotti bàyyi nañ la bu yàgg, ndax def nga action boo xamante ne jël nga seen morom def ca moom loo xam ne jooy nañ ko guddi jooy ko bëccëg mënuñu koo dindi, ñu daal di lay bàyyi ci biir fas yéene jaamu yàlla, ndax buñ demee fuñ mën di jëm dañuy jaamu yàlla. foo xaar léegi yomb, te kër borom kër moo gën a riche kër goo gis, ndax riche gi mooy uuf sama njaboot gi kenn du ma ko yoroon su fi la ko yàlla séddee. même bu la ko yàlla séddee bu jëru ngay dem, lu tax muy natt boobu ngay dund boo génnee day gën a metti, ndax ku dem loolu lañ bind ci yow. kon ñuy bàyyi xel sëyin yi ak jëkkër yi, borom kër yi dañ leen bàyyi xel, kenn ku nekk yàlla ñii daf la jox jëkkër yi nattu, ñii ñu jox la jëkkër ju bari yërmande, xam li nga xam ne moom la ko boroomam teg, jox koo xamante ne am na ko de daa deful. waaw jigéen ñi da ngay gis nii koo xam ne jëkkëram am na ko dafa deful. benn mooy nee na yéen mbokki jullit yi kii li mu yor juróom benn buntu ko dina leen yeewal xar, waaye benn 15 000 francs la ma sànni. loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. balaa ngaa bëgg li njabootu jàmm ne damay def ngir yàlla, njëkkeel ci li la yàlla sas, te ëllëg da la koy laajaat. kenn ku nekk li mu la dénk di nga ñëwaat mu laaj la benn par benn noo ko def ak ba nga ko amee noo ko doxale ak noo ko doon dundee nga taxaw di wax. ku rusul nag borom bi bàyyi woo xel, ëllëg ngay taxaw ak moom lu la neex def jigéen. waaye jigéen nit bu rusul boromam te xam ne góor googu moo ko jur, même bu dee jigéen a ko jur, bu dee góor ba tey jigéen a ko jur, ñaar ñëpp yaa leen meññ, te yow yaa yarkat bi mu nekk ci biir kër gi, te xam ne yow yar nga war a def ba keroog ngay wane ginnaaw. am na loo xam ne waroo koo yëkkati, ay morso waru la koo jaral, ab bis waru la koo jaral, kujja waru la koo jaral. kujja gi nag moo ci yées. paa bi nag nee na moom dañ maa piégé man, waaye man mag laa takk xale comme li xew ci jamono ji. nee na mu ñëw ma jox ko 25 000 daal di bàyyi ba kooka aye, moom nee na noonu lay séddale, du leen dajale, mu jox ka ca des joxaat ka ca des. nee na moom moo dem fekk bi magam ñibbisi jóge ci tukki, mu wax ko yaayam ne ko yóbbul 25 000 soo demee nga dimbandikoo ko, sa mag dina la xottil. moo ko xottil jasneer bi, ñëw ko ñëw boo xam ne nit mënu la ko wax, ñu indil ko ca kër ga ak dàll yi ak lépp. kee nag moom 25 000 yi ñu ko jox ñoom ñaar ca lañ dox ñoom ba jënd la ñuy jënd daal di ñëw. waaye nee na aaw bi moo dem ci biir néeg bi ne ko diw ba mu ne mu ne ko na njëg na gone lañ yor de, te mag ñi xam nga leen ak xale, te gone gii ma gis am na lum defi, ndax nëbbu beeg noox bi. tey dama doon wàcc gis mbuus bi mu yor mu takk ko ci beneen kol di daw bañoon ñu gis li mu yor. kon nag ndegam noonu la commencé, muy am na lu xew, te na nga bàyyi xel ne gone yi heure bii am na yeneen yu ñuy dugg yoo xamante ne mag mu ci dugg da ngay diig. man nag damaa amoon saang mbaax di la ko wax, ragaluma la awuma ko de, waaye dinaa muñ li ma yàlla jox. lii de laa xotti daat ko koy woon muy ab xartu, mu daal di jooy naan man ne ko man xale laa comme moom. man biñ ma takkee yàggul 4 at dong laa am, mu jël kii teg ko ca kaw beral ko appartement. kon bu jëlaatee xotti dem di ko rawante, loolu day métti lool. yow mën nga koo muñ ndax yow mag nga, sëy nga fanweeri at ci kër gi, waaye man mënuma ko. mu ne ko nag lu la ci fekk kon mu ngi noonu, man daal gone nga déggal nga ma wax naa la. neen xale bi dafa bàyyi ba ngoonu tabaski mu sañse na. paa bi nag bu ngoon jotee ñëppay solu ñëw, kenn ku nekk ak loo génne, waaye loolu far force la ko def ci këram. nee na ñu ñëw daal di rangé woo. nee na moom moo njëkk a génn, moom ñaareel ñëw toog. mu ne ko yow demal indi attaaya ji ma la doon defloo. mu daal di ñëw indi attaaya ji di xel. borom kër gi génn mooy première dame, moom solu musóoru ñoo toog si wetam ne ko lalal naa la sama rakk ji. mu ne ko lalli naa. gone ga nag génn yoraale la ko nag ñuy ñaari xalem yuy filmé, muy ñaari rakkam yu ko seet si woon. mu ne ko ñëwal photo ñu man ak moom. daal di génn uuf ci paa bi photo wëndeelu photo bi. paa bi nangul ko lépp, mu daal di photo ci sama ñaari mag yi. mu ne ko macha allah kii mag yow de lalal naa la macha allah, sa grand boubou bi amatul. mu ne ko xam nga dama di gone, te wallaay sama sëriñ baa ngi nii, waaye xam nga gone du yem ak mag. xaalis bu bari la waññi jox ma, 100 000 francs la waññi teg sama loxo. kon su ma deful nii dama koy tooñ. wallaay bu ma la amul woon comme ni ñu koy waxee dama lay créer. paa bi daal di ree ne ko macha allah kon 100 000 francs lañ la jox. mu ne ko waaw wow yaa ma ko jox fii man ak yow kese, waaye boo deful woon lii ma def nii dama cee sonn ngir fay la ni nga ma ko defelee. mu ne ko yàlla na leen yàlla boole barkeel yéen ñëpp. nee na ca suba sa ma jënd bu nekk 4 mètres jasneer, teg ci enveloppe bu nekk 10 000.
nee te ko ci sama kawlal première dame ay ataaya ji loolu force la mu ñëw indil ma xale bi génn ma ne ko demal yëpp ma ñaari mbuus yi ne ci kawlal bi ak ñaari enveloppe yooyu mu daal di ma koy indil ma ne ko joxal kii mu jox ko ma ne ko joxal kee mu jox ko mu ne ko yéen nag ay jàmbaar ngeen ndax dafa am lu ma doon seetlu ci sama kër te gis naa ko mooy ay muñkat ngeen xam ngeen fi ngeen toll ngeen toogee fa di ma xaar waaye duma masa yemale kenn koo xam ne yëkkati ko teg ko ci seen kaw du masa am mu doon gone ak mu doon mag ñoo ci yam waaye mag ma xam boppam ba kilifa gi xooloo ko boppam ba fekk si ko mooy lii may def tey jii gone gii dama ko jox 100 000 francs te yéen joxuma leen mu ñëwaat fekkaat ma ci yéen waxaat ma ko moo tax ma leen di jéggul ci li ma def di leen wax ne da doon xale ma leen di xool 20 junni moo nekk ci biir enveloppe bi ku ne 4 mètres jasneer laa la jox mag nag gone mu ne ko yow xam nga mën ngaa jóg ndax ma léegi am 100 000 mais mag ñu mënuñu ko moo tax buñ leen di jox dañ leen di tegaleel ba mu bari moo tax ma may leen 100 000 tegal leen ci jasneer te comme que maa la ko joxoon te ba ma la ko joxee ba nga ko tuddee ñoom li ñu wax mooy dañ laa lalal ñaanal la yow it jugal lalal leen ñaanal la mu ne duma ñaanu ma ndax dama laa sagaloon donc waaye joxoo ma ko 25 000 francs nga ma jox sama maga ma ko xotti mbir yi jeexu la nii la loola mujjee ca këram mu ne ko yaa ko tudd moo tax ma defal leen ko waaye man xam naa ne 25 000 laa joxe waaye li nga ci jublu woon mooy tas li nga xam ne mooy sama kër léegi nag ci nii ngay toogee mbaa ca ne loola paaba la concerné moom te moo ne ba tey gone gaa ngay sëy de lu tax mooy dëgg bu jubee ci kër yéen mbokki góor ñi demul fenn tasuñu kër gi ngir occupé ko de waaye daa fekk moom kër gi dafa yolomal bañ tas ko ci loxoom te xamatul fan lay jëm waaye nit mën naa régler këram toog di ko régler ci soxlaam te du ci dugal kenn te piège bu ndaw lay dugal gañe ko kon nañ leen bàyyiwaat xel yi muy reposer di xalaat waaye bàyyi xel ak ragal yàlla ci lépp lu ngay def ndax paa boobu tey jii mënoon naa wax waaw kii xale la jox naa la ko ba tey yow may première moom doo sañ a wax ndax dañ naan la yow ba may ànd ak yow booba yàgg na yow waroo kaas sax ay xotti lii sax waratu la nga ne ca naan réel ba far yow sëb say xajta xale boobu tuuti ngay dégg mu tas sa place keneen jël ko fekk moom lam dul ut amu ko paa bi nooyul neexut a jaar dem nañ seen yoon xale yi nekkuñu ñoo xam dañoo ñëw ngir wàkkilu ci kër gi des de yow mi fàkk sa kër xamal loolu nekk nañ ñoo xam ne ñoom ci seen neex-neex lañ leen di topp ci góor gu leen bëgg amee leen ci noonu yoree leen ci noonu boo ko mënul ñoom ñu tegal la fa say bagaan ndax ruusi ñoo tas ruusi ñoo fay ruusi ñu ne démb laa jóge ci sama sëy ba yow ma fa fàkk fanweeri at yow yëgal sa bopp na yow leneen nga àndal loolu mooy yëgal ne man mii dama war a doon référence yëgal ne man xale du ma jële sama kër yëgal ne xale du tas sama kër ndax lii may wax yu baree bari la yoo xam ne kenn ku nekk tey la tax a mer mooy dañ laa fekk si ci kër gi bokk gi kenn ku nekk tey nee nga sa jëkkër réer na la xamalatoo ko waxalatu la conseilletu la bañ na ko ba sax buy wax kee lay waxal xar mi sax ñeneen koy jënd waaye du doon yow tooga rek sa toogaayu bébé te bari loolu looy julli di ñaan sa borom subhanahu wa taala li nga fi am yàlla barkeel ko ñaanal suñ borom mu may la fan wu gudd wi nekk ci kër gi ba fekkee sa njëriñ ñooñu ngay seet ndax ba nga leen di am toll ca ba nga leen di ëmb métti woon na loolu daa nga teg ordonnance sax kenn du ko jënd am na doom yoo xamante ne bii ba nga leen di matu sa baay joxu leen sax 100 francs ndax amu ko yaa débrouillé dem ci hôpital ba wax la ngay wax ba yoraat sa doom ñëw ci kër gi te kenn yëgu la kon loolu du ma ko jënd tey jii hôpital yi bari na oto yi gaare na xaalis bi yomb na nga ne kii laa jël teg ko bët boo ko defee da ngay perte sa dund ñi fi perte seen dund yi bari nañ kon nañ leen xool wërsëg bi ñu yàlla may ñu dund ko bokk ko féexal xol yi rawante bi ci biir mënta ñàkk képp koo xam ne dangaa yor koo xam ne buy ñëw macha allah malet ya day fees del loolu yàlla moo ko may yow fexeel ba jël lu mbang ca am nañ la ko jox bégee ko xamal ne kii ki ma bokkal borom kër moo ma ko jox macha allah xotti na ko jox ma respecté na la jox na la sa cër jëlal loolu la yàlla séddee li ci des nag boo toogee xaar am nee naa leen oto bi ci bunt bi melal ne am nga oto booy dem na ko diw doo ma yóbbu fee rek sama man de fii laa bëgg a dem siyaare te ñëw mooy la aha kay waaw man de da nga cay dem man de tey du ma mën a dem mooy la macha allah teg maa joxal kon ku ma yóbbu moo oto ba bokkoo caa yaa nga yor sa oto di tourné ña nga lay dawalal nga di ca dem di ca jariñu te loolu boo ko xeexee mu génn kër gi yow boobu duutoo ko am te moo ne moom du koy continuer di am lu tax yàlla moo bind te yemalewul pare na ci lépp lii ñuy xëccoo nii da cee pare ku ci jël sa àdduna yemale ko ci benn bis bii tax nga am ci xas
tax nga am ci woy woo xam ne du fay, dem def ci jëf joo xamante ne rus ngaa toogaat ci ëtt bi mbaa ngay dox ci mbedd yi, dem ba perte sa xolu borom kër des ci jëmm ji, bu boobaa yow dong yaa koy wéete te yaa koy dund, yaay jooy ba sonn rek bàyyi. bu dee góor ñi yow yaay perte sa soxna, ndax nag noonu góor di perte soxnaam ci mbëggeelu xolam noonu la soxna di perte borom këram ci mbëggeelu xolam. ndax nit mën naa ñëw di la muñal lu toll noonu ñëw di wax ak yow nga ramasse ko ne ko yow defoo fi dara, puusal man diw laa war a àndal, wala nga bàyyi sax ba ca ngoon nga ba fañ sa ñaari soxna ànd ak ka nga xamante ba min wi duñ la gis, solu nañ ba summeeku tegoo ci sa bët, te loolu bokk na ci tooñ yi xew ci biir kër yi, ndax ku solu daa bëgg jëkkëram gis ko. aya nga ak ayawoo fexeel ba ku solu nga xool ko, xool lam sol, xool nam la koy defee nga tontu ca la mu wax, nga bàyyi mu dem nga féete te ka nga xam ne moo la aye. góor ñi nañ leen di jubal, pièces yi sew yooyu moo sonal jigéen ñi. ku solu génn man de sama nga ne ko damay dem waaye toppal fii, man su ma ñëwee xool ko mu toog di la xaar ba far summeeku, toog di la xaar ba far nelaw, kooku xol bu neex fanaaneewu ko. ndax kañu xool moom gis nga ko te fekk ne yow moom yi jigéen loolu du dara. man bu subaa ca ngoon ma solaat ko wala ma bàyyi ba aya man sañ sewaat ci ñëw ba ci sawet di wax ngay dégg, mooy gën a neex la may tontu sax da koy tal. mbir mi du ay rek benn bis rek lañ koy yemale. nit bu yeewoo yooyu bu amee yooyu catastrophe ci biir, njëkk yi mën nañ koo combine, gore yi mën nañ koo combine, man maa dul solo maay dem sol sama lu oyof sang ba set tëdd. dangaa bëgg a ànd ak say morom dem, bàyyi naa la nga dem, soo ñëwee fekkaat ma ci damay jóg jox la àq bi nga xam ne moom nga yeeyoo, ba ma ayewaat nag nga xam ne maa ko moom man dong ak yow, ma sañse ba jekk nga di ma xool normal may wax ci sañse bi ngay tontu. bis du jeex, bis yi jeexul, fii ku fi jeexal sa bis yaa ko jeexal, waaye bis yi du jeex, fi lañ koy bàyyi ndax fi lañ ko fekkoon. te lu waaye def ci lu baax ci la la suñ borom di fay, te ci la ñuy rawantee, te moo lay tax nag nga nekk koo xamante ne ku ñëpp nawloo la. yàlla nañu yàlla musal ci ku nit koo xam ne kenn nawloowu ko, yàlla nañu yàlla musal ci yarkat boo xam ne xoolul boppam ba mën a yar gàncax mu génn ci këram dem ci société bi, kooku liggéeyul dara. yàlla na suñu borom defal borom kër bu dal, bu xam piège jigéen ñi, tey jàppale soxnaam, tey naxanteeg moom. yéen góor ñi boo leen ñu naxul doo leen ñu yor, bari nañuy caprice, bari nañuy feem, bari nañu ñuy dugg, te yéen balaa ngeen koo xam fekk dugg nga ca kuuba ba pare nga doog a ñëw nag toogaat naan man de su ma yëgoon du ma teg kii bii. da ngay gis sa góor gu ko def ndeysaan mu ñëw xam ne lim def ndeke mer nga ci, dara duutu ko neex la ko kee di wax fu mu toll ma ngi koy falang, ndax xam na ne kii dafa mer te man ndeke li ma def moo ko tax a mer. kon tamit da ngay mere sa jëkkër ci lu la leer, waaye bu ko mele ci sikki sàkk. naxal sa jëkkër ba xam lan moo tax mu def lii, dina la tontu. waxal ak moom nga toog ngeen waxtaan, ngeen ko lii nga def ak lii nangam ak nangam moo tax, lu waxtaan mënta dindi. sañse ba jekk toog ci sa wetu borom kër mënu koo dindi, maanaam tegal ko reer bu neex ak surprise yu bari bu ko mënta dindi, jëru nga koy génne, boo ko génnee du faju, ndax fa mu war a fajoo benn place la, bu mënta am ëmbal ba mu jekk nga dugal ci biir. fii liñ fi rawantee mooy dugal ci biir ron la li di muñ ci li ci bitti, ndax ki añe sombeeg ki añe ginaar kenn ku ne buñ tasee ci mbedd mi kenn du ko xam, waaye ku ko wax feeñ. kon nag fii ku fi wax feeñ, ñëpp a yem ca yàlla, nañ wàkkirlu ci suñu borom tey sëy te yàlla tax, te xool li passé ak milieu bi nga xam ne suñu borom teg na la. ndax fii nag suñu borom li wax ji bari bari, lu nit ñi métti métti, lu sëy bi métti métti, kenn ku ne fam la dij attan nga ko, góor gam la boole yaa attan ni mbiram moo tax mu boole la ak moom, te boo muñee mu xaar la. kon nag yàlla nañu yàlla may muñ bu sax, tam bañ a doon muñ ngir nit ñi wala ñuy muñ ngir muñu ñàkk pexe, ndax ñaar yëpp pertement la. muñ ngir nit ñi mooy foo bàyyee ñu xas la, muñ yi nga xam ne muñu pertement, muñu ñàkk pexe mooy da ngay perte doo fayeeku dara. kon yal nañ ci yàlla musal, yal nañu yàlla may muñu borom bi, waaye may ñu nangu gi, waaye may ñu xol bi, waaye may ñu kattan gi, te lépp dara du ko maye lu dul ak dal ak nangoo muñ ak di xalaat balaa ngaa jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.